déglu leen tey ma bàkkati mbaro yàlla mi fale fal na ko buuro Seexi Faadilu moo aayatayo yàlla may na ko laa sindanooro ko ci kilifa gu tedd jëm ci kilifa gu tedd mu mel ni nag tey jii bis bi mel na nam daan mel Serigne Abdoulahi Mbaye ñëw na ànd ak mbooloo mu bari ànd ak ab délégation insaar bi dana lim délégation bi ci turu Serigne Babacar Niang Serigne Moustapha bi ñu ñëwee tey jii nag nam daan ñëwee ne la ñëwee ànd ak Cheikh Mouhamadou Fadilou Ndiaye mi nga xam ne seen yaari waajur yi ñoo leen boole woon dañuy dox ba mu yàgg ñu daje ñaari waajur ya kenn ku ne gaareb otoom ban waxtaanee ba noppi sëñ Abdou Mbaye mii ak Serigne Fallou Mbaye mii Serigne Fallilou Ndiaye mii ak Cheikh Abdoulaye Mbaye Kéré mi du démb du tey bu yàgg la woon boo gisee ni Serigne bi ñëwee war nga xam ne Serigne bi fonk na bés bi taala wa barakatuhu Serigne bi mi ngi jël kaddu ci turu Serigne Abdoulahi Mbaye di wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ne di jël nuyoo bi di ko teg ci loxol Serigne Moustapha Mahmoudan mi toog ak Serigne Fadilou moom Serigne Cheikh Salihu mi toog nga xam ne ñoom la fi Serigne Mouhamadul Bachir bàyyi te ñu doy ko sëkk te doy sëkkitam ñoo ngi sant Cheikh Mouhamadul Bachir te di ko ñaanal Serigne Fallou wax na ne ñoo ngi sant Cheikh Mouhamadul Bachir te di ko ñaanal saa borom guddal aw fanam yen bii ko yàlla yen Serigne Touba yen ko dara bañ cee suut rafet nañ njort bu baax ci ne dara du ci suut gënoon naa metti gënoon naa tàng tey sedd na guy ndax kenn ku nekk xam na ne mooma Cheikh Moustapha Mahmoudan mi fi Serigne Mouhamadul Bachiru bàyyi mu wuutu ko fii te ni ca ndigal ànd ak jarbaatam bii di Cheikh Fadal moom Serigne Cheikh Salihu ak njabootu boppam ak jëwriñu kër gi yëpp Serigne Moustapha nee na mi ngi leen di nuyu di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. di teg ci nuyoo bi loxol Serigne Abdoulahi Mbaye ak Serigne Fadilou Ndiaye nuyoo ba gën a tedd te gën a màgg di waxit ci kaddu Cheikh Mouhamadul Bachir ak ci kaddu bokk yii mu ma booleel te buñ ci tuddee Cheikh Fadal ak sëñ Abdoul Khadir moomam di doomam ak njabootu kër gi gépp mu mën a wuutu Serigne Bassirou Serigne bi day Cheikh Moustapha nee na ñi ngi rafetlu seen jëf ji di xam ne jëf la joo xam ne da ngeen koo sof rek ndax ni nga ko waxee léegi rek lu yàgg la ku ne xam na ne bawal lañu bàyyi ko waaye ci ndigalul Serigne Touba lañu sance ci penku bi ne Cheikh Abdoulahi Mbaye mii nag ma xam ko bu baax a baax xamoo nit way juram mu yaroo ci keppaar ak Cheikh Abdoulahi Mbacké borom dër bi ba làq ngërëmam làq gu wér a wér a wér a wér Cheikh Abdoulahi borom dër bi it jëfandikoo ndigal jëfandikoo coobareem ci moom waaye kenn ku nekk xam na ne nit la woon ak leneen kon moom mii bu soqi ko ci moom yàlla doxal kóllëre diggam ak Cheikh Mouhamadul Bachir mu jàpp ko jàppin wu wér
ndax Serigne Touba rek a tax ñu jàpp ko kon siyaar bii boo ko dee amal waxtu wu nekk at mu ne nga xam ne bokk na ci bis yi nga gën a fonk mais bu jegee képp koo am da nga ko woo ngir bis bi rëy gum rëy fi yow ak fonk goo ko fonk waaye Cheikh Mamadou Bachir nee na xam na li tax nga di ko def muy liggéeyal Serigne Touba rek ak yitte ju kawe waaye nee na mi ngi lay xamal ne jëf ji jëf ju rëy ci moom la te xam na ne Serigne Touba rek tax nga di ko def Serigne Touba moomu tax nga di ko def nag nee na mi ngi lay bàyyeeg moom mu taxawu la dimbali la sàmm la aar la bali nga bëgg a liggéeyal sëriñ bi ak sa maam lépp nga defe ko ni nga ko bëgg a defee ci ron keppaaruk Serigne Touba te def ko ak mboolem ñi nga àndal ñëpp ci ay bokk ak i wëllëre ak i dëkkandoo ak i taalibe mu yàgg lool ci barkeb Serigne Touba Cheikh Ahmadoul Bachir daal Serigne Moustapha nee na Cheikh Ahmadoul Bachir daal nee na sant na la te gërëm na la ne cant gi nag sëñ Abdoulahi yaag Serigne Fallou Ndiaye mii la boole cant googu ak sa rakki bopp yëpp ak mboolem ñi nga àndal ñëpp Serigne Moustapha nee na Cheikh Ahmadoul Bachir nee na yàlla na ko yàgg a def te yàgg ko fee fekk ngeen yàgg koo ànd jërë ngeen jëf Serigne Bassirou ne Cheikh Moustapha ne Cheikh Bassirou nee na sant na leen gërëm na leen jërë ngeen jëf ci jëf ji jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf Cheikh Moustapha nee na mi ngi fàttale it ne mi ngi seereel ñëpp ne nii Cheikh Abdoulahi ak Serigne Fallou ànd ak moom ci màggal gii noona la ànd ak moom ci liggéeyam bële di daara jee ca di Hisnul Abrar ak mboolem lu Cheikh Mouhamadoul Bachir nekk rek Serigne Abdoulahi mi ak Serigne Fallou ànd na ko ak moom te it nee na mi ngi seeral ñëpp ne Cheikh Mouhamadoul Bachir wax na ne Serigne Abdoulahi mi dana ci jëf-jëf joo xam ne kawe na jortam te nee na loolu day dellu si ci lim waxoon ne Serigne Touba rek tax ñuy jëf kon Serigne bi nee na jërë ngeen jëf wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu lu leen tay ma baakati mbaro yàlla mi fale fal na ka buuro Cheikh Fadilu moo ayatayo yàlla may na ko la sindanooro